datu pèlerinage bi alors ren pèlerinage bi dina am le 18 19 20 mai muy datu Pentecôte alors loolu mooy date classique yoo xam ne at bu nekk la ñuy célébrer Pentecôte fale Popenguine alors ci li jëm ci thème bi alors dañu am ci kuréelu jàngu bi lu ñuy wax la coordination de l'apostolat des laïcs alors loolu mooy dajale ay labbe yoo xam ne évêques yi dañ leen tànn ndax ñuy toppatoo lépp luy jëm ci apostolat des laïcs maanaam mouvement yi association yi groupe de prière loolu yëpp monseigneur yi tànn ci diocèse bu nekk benn labbe ndax mu saytu loolu alors ñooñu ñooy daje mois octobre ndax proposer évêques yi ay thèmes alors ci thème yooyu la évêque yi di sukkandiku ndax wax évêque boo xam ne moom la ñu tànn ak diocèse am ndax ñu jiite édition boobu mu tànn thème bi alors ren évêque Thiès moo tànn thème bi ndax ndegem diocèse am moo nekk à l'honneur alors thème bi nekk avec Marie notre mère ak Mariama suñu ndey nañu bokk dox sàmm jàmm ak njubaay ci suñu réew alors xam ngeen ne suñu réew yëngatu woon na ay fan yale avant élection yi alors thème bii ñëw ndax jàppale ñu nekkul kese pour catholique yi wala pour chrétien yi mais pour bépp citoyen sénégalais ndax ñu mun a aar jàmm bi nga xam ne yàlla moo ñu ko may aar li nga xam ne ku nekk ci ñun war nga ci béy sa waar alors loolu thème bi loolu la ñuy rappeler ndax ku nekk xam ne jàmm moo ëpp lépp te buñ ko sàmmul nañu xool dëkk yi ñu wër buñ ko sàmmul rek xam nañ guerre fu muy commencé waaye xamuñu fu muy mujjee loolu moo tax ñu war a dellu ci yàlla xam ne jàmm moo ëpp lépp alors am ay dispositions également ñu tànn balaa may egg loolu xam ne diocèse de Thiès moo aaye ren at bu nekk day tourner daaw Kaolack moo aaye woon ren Thiès moo aaye déwén beneen diocèse Dakar mun na nekk Tambacounda wala Saint-Louis ñoom ñooy aaye alors day tourner alors loolu ndax permettre catholique yi ñu xam diocèse de Thiès naka lay fonctionner xam lu ñuy dund ñu xalaat ne nekkuñu rek fii diocèse Dakar waaye am na yeneen diocèse boo xam ne mun nañ fa découvrir culture lu ñuy dund naka la ñuy dunde seen gëm en tant que sénégalais alors ci li jëm ci marche pèlerinage xam ngeen ne dañu amoon SICOMAP ak DOSIPEC fii ci Dakar am na yeneen foyer de marche muy Thiès ak Saint-Louis ñooy ànd am foyer de marche également Kaolack Tambacounda day dox ak waa Dakar waa Petite Côte ensuite Ziguinchor di dox ak waa Dakar ñu xool ne diocèse Dakar dafa yaatu te bu ñu day jëlee benn structure muy SICOMAP par exemple muy saytu ay 15000 jeunes war leen jox ñu lekk war leen jox ñu naan loolu dafa xaw a diis dafa xaw a metti moo tax ñu bugg a oyofal organisation bi ñu ne léegi chaque doyenné day dox waaye dara lu du changer de toute façon ci organisation bi mais dafa am ay waar yoo xam ne dañ ko jox doyenné yi muy restauration muy également transport bi loolu dina gën a oyofal marche bi loolu moo tax ñuy jéem expérience boobu ndax xool naka la ñu gën a mën a organiser marche pèlerinage bi alors loolu laa bëggoon wax ci olof.